mbokki xam-xam kenn du ko tricherie yi amul xam-xam xam-xam da nga koy péeg nga man cee wax mais nga den for rek kaay ma laaj la ñi bëgg naa nga wax ma ci lii c'est-à-dire moom amatul lenn na lu muy joxe fii dafa jël boppam def ko alimul allaama ci biir groupe bi buñ ko tàncee léegi mu nekk journaliste buy laaj léegi laaj la toll bëgg naa seen téere yi mu indil ma lii mbokk yi ci wàllu usulu diin boo ne sax usulu diin bépp diine boo gis rek muy adiyaanu samawiya dafa am usul boobu bu mu am loolu usulu diini mazhab boobu la kii booba diine boobu la masalan usulu diini l islam usulu diini l masihiya usulu diini l yahudiya usulu diini l majusiya usulu diini l buuziya boo ne usulu diini rek dafa ëmb mbooloom usul moo xam usulu diinil islam la moo xam usulu diinil mazhab la moo xam usulu diini mazhabul ashaira la moo xam usulu diini shia la moo xam usulu diin mu'tazila la moo xam usulu diin maturidiya la ayan kaana min al mazahib al aqaidiya aw al madaris al aqaidiya moom léegi xamul lan mooy farq bayna usulu diinil islam ak usulu diinil mazhab moom bu mu déggee usulu diini rek aslu min usulu diin mën a ëpp loolu mooy usulu diinil islam mu daal di daanu mbokk yi usulu diinil islam julliti wuutewuñu madarisul aqaidiya ni ñu bare usulu diinil islam wuutewuñu ci usulu diinil mazhab ci lañu wuute madarisul aqaidiya al usuliya al kalamiya ni ñu bare ci àdduna bi usulu diinil islam wuutewuñu ci ndax képp ku wuute usulu aslun min usulu diinil islam da ngay génne ci diinil islam benn asl ci usulul islam boo ko weddee kad yuxrijuka min al islam doo nekk jullit mais mazhab bu ne am na aslu min usulihi loolu usulu mazhab boobu la bu fekkente ni weddi nga ko génneewu la ci l'islam waaye daf la génnee ci mazhab boobu yii la amul wuute usulu diinal islam ku ko weddi benn ci usulu diinal islam boo ko weddee daf lay génnee ci l'islam bi xilaafi usulul mazhab même boo nekkee chia sax nga weddi imaama génneew la ci l'islam mais daf la dàq parce que munoo nekk chia te gëmuloo lan mooy imaama loolu la lay wax ni lii fi ngay gis ne usulu diin ci téere bi ci xët bi du usulu diini islam lay wax usulu diine mazhab moom lay wax parce que jaahil nga xam loolu moo tax nga wàcc nga yaakaar ne yow question bu important nga wàcc fekk ay laaj yu wéyadi la moo ngi nii moom laa leen indil nii usulu diini allati ajmaa alayha almuslimun awalan al-i'tiqaadu ijmaalan bi wujudillahi wa bi jamii sifatihi as-subutiyya الراجعة إلى أنه متصف بجميع صفات الكمال وبجميع صفات السلبية الراجعة إلى
tanzihahu an jamii sifati nafs wala yalzamu al i'tiqadu bi dalika tafsilan. dégg nga loolu mooy premier aslu loolu la ñuy wax ak tawhid. dañu ne li nga xamante ni mooy tawhid yëpp ñu ngi tënku ci subhanallahi walhamdulillah. subhanallahi walhamdulillah. subhana loolu mooy tanzihuhu an kulli naqsin. tahmid mooy ixlaasuhu fil ibadati. kon tawhid ñaareel mooy al itiqaad bi nubuwati muhammadin sallallahu alayhi annahu sadiqun fi ma ballag an rabbihi ijmalan. ñetteel mooy itiqaadu bil baas wal xisaab wa bis sawaab wal iqaab. loolu mooy al maad, c'est-à-dire usulu diin boo ko defee ijmalan loolu mooy at tawhid usulu diin al islam laa la wax. at tawhid an nubuwa al maad. ñetti aslu yooyu la ñu tuddee usulu diinil islam. képp ku wuute ñetti aslu yi daf lay génnee ci diinel islam. loolu jullit yi wuutewuñu ci. mais boo gëmee lii ñetti yi wuutewuloo ak moom, loo weddi ci yeneen usul yeneen mazhab yi loolu génneewu la ci l'islam. mais mazhab boo weddi aslam daf la génnee ci aslu boobu ci mazhab boobu. kii ràññeeku boobu la amut, day làmbatu kii amul xam-xam. moo tax ku dem bee munoo ràññee ci yi da ngay tañaxe parce que moom dafa jàpp ni boo ne usulu diin rek loolu mooy usulu diinil islam, mais usulul mazhab bokkul ci usulu diin. xam nga lu ñu wax rek, bala ngaa xam xamadi xawlaa rey. bala ngaa xam xamadi xawlaa rey. kii xamadi mu ngi koy dajji c'est parce que xamut munul am ràññee. amul ràññee. ku amul ràññee nag lu ko neex mu wax. et puis moom lu mu langaam rek moom ci lay dee. bu gisee sax jant mu leer na ñu ne ko ngi nii mu ne non yaa attiré. mais nit ñi ñooy apprécier est-ce que yow li ngay wax làmbaatu nga ko wala làmbaatuloo. mbokk yi al aslu diini ma huwa maalumun inda atbaai diin jamian. aslu boo xam ne diine la mooy diinul islam bi nga xamante ni dañ ko xam ñépp ci nitul islam ka tawxid wal nubuwa wal maad. yii mooy aslu diinul islam. wal aslu al mazhabi ma huwa maalumun inda jamii ahli al mazhab min al mazahib al islamia. mazhab bu ne li nga xam ni moom lañ lay xàmmee ci sa mazhab buñ ko waxee ñu ne ñi comme imaama nu mu mel ci chia yi loolu aslun min usuli mazhab chia. imaama boo nekkee chia moo xam chia nga moo xam doo chia, mais boo nekkee chia sax nga weddi ko génneewu la ci l'islam mais daf la génnee ci mazhab. noonu la madarisul usule yépp noonu la ñu amee benn aslu. kal imaanu bil qadri inda ahli sunna. imaanu bil qadri da nga koy gëm. boo ko gëmut ci ahlu sunna lii da nga koy gëm. iman bil qadri charruhu xayruhu wa charruhu lii da nga koy gëm. boo ko gëmut rek génnee nga ci achaira yi.
hada aslu min usuli din al ashaira ahlu sunna wal imamatu inda al imamiya bu ko gëmut imamat inda al imamiya gëmloo imama génneewu la ci l'islam mais daf la génne ci mazhab bi wal manzilatu bayna al manzilayni loolu mu'tazila yi ñoo ko moom dañ leen ko ràññee ñoom itamit comme ni nga ràññee ci ay ci imama nga ràññee ashaira ci al iman bil qadr xayruhu wa sharruhu noonu ngay xamee al manzilatu bayna al manzilayni inda al mu'tazila yi ñett yi benn bu ne sa aslu mazhab la ñàkk koo gëm génneew la ci l'islam ndax lu lay génnee l'islam mooy tawhid nubuwa ak maad boo leen gëma di rek loolu daf la génnee ci l'islam am na boroom xam-xamee wax ni boo gëmee tawhid ak nubuwa sax weddi nga maad génneew la ci l'islam ndax bu ñuy tuubal nit lal ba ñaata baat lañ koy wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu loolu nga koy wax maat du ci bokk moo tax ñu ne même maat sax boo ko gëmul génneew la ci l'islam am na boroom xam-xam chia yi wax loolu mais ala kulli haalin imaama chia lañ ko xamee al iman bil qadar xayruhu wa sharruhu moo ahlu sunna yi xususan ashaira yi xam nañ ko ak ñi nga xamante ni ñooy asariya al manzilatu bayna manzilayni mu'tazilayni lan mooy al manzilatu bayna loolu mooy murtakibul kabair murtakibul kabair kaafir la wala mu'min la mu'tazila yi nee nañu du kaafir du mu'min ñaari tur yi du ci jël moo tax ñu ne ko al manzilatu bayna manzilay ndax dina dem safara wala day dem ajjana kenn du attee ci kawam ñaari attee yi tamit moo tax ñoom ñu am al manzilatu bayna manzilay mbokki al iyaadu billahi min al jahl rawatina bu nekkee jaahilul murakkab al mutakabbir al mustankif la yumayyiz bayna yaminahu wa shimaluhu bo gis ngeen ni yi may wax ni dafa am ay masaadir man lii laa jàng man chia la musuma nekk mu'tazali musuma nekk ci ashaira yi musuma nekk ci maturidiya musuma nekk ci benn mazhab ci mazahibi man bu ma waxee te Muhammad waxu kan mooy nekk dégg xam nga dëgër fit ku gën a dëgër fit mooy kuy firil walisu jàmbur kooku dëgër fit la def wala ku dax wax mboosoo bës ñebbe loolu mooy ki nga xamante ni moom dafay firi génte jàmbur wala walisu jàmbur Yaxya Touré nekk chiiy Yaxya Touré nekk chiiy mundu sigarihi ba fi mu ne nii fu ma toll nii nekk kilifa ci biir mazhab boobu may leeral lan mooy suñu mazhab Muhammad bi nga xamante ni jaahil murakkab bi toll ni moom am niveau boobu ci niveau jaxlu kooku ñëw di ma weddi mbokk yi lan ngeen mën a xalaat loolu koo xam ne ci mouridisme la màggee yaroo fa màggee fa man ma jël ay téere xasaayit di ko liir ñëw di ko firil murit ne ma ni nga koy firee du noonu may weranteeg moom est-ce que loolu mandu la ci man vraiment usulu diine inda al imamiya usulu diin inda al imamiya
lii usulu diin la ci chia al imamiya. al mashhur anna usula diini tashtamilu ala salasati usulin al tawhidu an nubuwa al maad la aksaru min hada. lii mooy sunu njàngale chia yi man lii laa jàng sama boroom xam-xam yi lii la ñu expliqué. dafa mel ni man ma jël xasaayit Cheikh Ahmadou Bamba ma ñëw am fit di ko firi di wax nit ñi. benn murit ñëw mu ne ma Yaxya comprendre loo de sëriñ bi lan la ci bëgg a wax yow xamuloo ko. ma ñëw di wérante ak moom loolu la Muhammad di wax. man kilifa laa ci mazhabu chia te musumaa nekk ci beneen mazhab. man musumaa xam fen. Muhammad ñëw dik ma wécc ñàkk mandu moo toll foofu. lii mooy usulu diin inda al imam yi. yaqulu allama tarxini shaa inda al imamiya anna al itiqaadu bi tawxid wa nubuwa wal maad huwa aslu diin. loolu dafa siw ci chia yi. Muhammad lu muy weddi nii li may wax ni mu ne man maay ñëw intellectuel bi lii lu siw la ci chia yi. ki leen xamul rek moo leen di wax leen wal imamatu aslun min usul al mazhab la diin. subhanallah. walladi yaqtadihi annadar anna usul ad-diini amraani at-tawhid wa nubuwa xaasa faqat. am nañu wax loolu sax. loolu mooy maat bi sax boo ko gëmut génneew la ci diine l'islam. wa yadullu alayhi bil idaafati ila sirati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min qabuli islaami shahadatayn. ku wax ñaari seede yi dugg nga ci l'islam. al axbaaru kasira. am na ñu wax ni boo waxee gëmee rek tawhid ak nubuwa loolu doy na la kenn mënu la génne ci l'islam. ndax ñëw na ci siira yenente bi mooy ñaari baati seede yi boo ko waxee rek doy na la sëkk sa l'islam. Muhammad gis ci téere bi moom téere boobu man dama ko jàng man dañ ma jàng nii alwa ñu jàngal ma di ma ko firil. Muhammad jaahil bi ñëw mu ne man lay weti. mbokk yi ban ñàkk mandu moo toll noonu. mbokk yi donc loolu mashhur la shaa inda shia. dafa ne mashhur mu indi kalmatu shaa inda shia. Muhammad ñëw bëgg dëgër lu fit mu ne man lay jàngale sama mazhab bi nga xamante ni ci laa nekk dundoo ko nekk kilifa léegi ci biir ma nekk tout tànk def léegi ma am 50 ans. Muhammad jógee fële mu ne moom moo may jàngal lan mooy sama mazhab. xam ngeen ni loolu dëgër fit weesuwu ko. loolu mooy ngay nettali génti jàmbur wala walis jàmbur nga koy firil nga koy taawilal. gis nga am na ay borom xam-xam ci ay wax ni sax maade ci boppam boo ko gëmul du la génnee ci diine l'islam. nga gëm tawhid ak nubuwa ñu ne parce que dañ ko teg ci siira yenente ku muy tuubal l'islam ku muy dugal ci l'islam ñaari baata seede yi daf lay doy. nee na bayda annahu la budda min idafati aslayni ka usulul mazhab. ci chi ay mu ne après loolu mooy ñaari asli yi il faut nga yokk ko ci ñett yi ci chi yi mooy ñaari asl mooy al adlu wal imama. ñaari nii al adlu wal imama yooyu ñaari asl mazhabu shia la comme al iman
bil qadri xayruhu wa charruhu nu mu mel ci achaira yi al manzilatu bayna al manzilayni nu mu nekkee ci mutazila yi al adl wal imama noonu la nekkee ci chia yi loolu daf lay génnee ci mazhab boo ko gëmut waaye génneewu la ci diine l'islam imaama chia yi ku ko gëm chia nga mais boo ko gëmut doo chia waaye génneewu la ci l'islam te lu muy bañal chia yi am na i riwayat yu bari yu ñëw di wax naan xilaafata abu bakrin ki ko gëmul rek yéeféer nga foofu moom dañ lay génnee exclure ci l'islam mais quant à imaama moom dañ ko bindi noir sur blanc am la jambaasanke la de brio dégg nga génneewu la ci l'islam mais daf la génne ci mazhab bi lii mooy réalité ci chia yi mu ne waa alayhi law ankara saxsan aslan min usuli diin yuaddu kaafiran benn aslu ci usulu diin boo ko weddee yéeféer nga loolu mooy tawhid an nubuwa wal maad lakinahu law aqarra bi thalathati al ula wa ankara al adl wal imama aw kilahuma la yuaddu kaafiran waaye boo gëmee ñett yi nga contre al adl wal imama benn ci ñaar yooyu wala ñam ñaar yëpp duñ la compter yéefeer bal laa yudarraj fi idaadi chia al imamiya waaye duñ la boole ci chia imamiya lii mooy suñu pas-pas ñun boo gisee suñu téere xamuloo téere bi nu mu bindoo nga ñëw di fen ajib kii loolu mooy boo ñëwee nga bëgg a firi kii yi boo demee si suñu masaadir yi di nga gis yi may wax ni at-Tarxini Muhammad Hussein al-Ahkam fi ilmi al-kalam boo demee foofu da nga ko fay fekk Mirza al-Qummi usulu diin safha 5 da nga ko fay fekk shahidu thani haqaiqul iman da nga ko fay fekk li may wax ni du man leen di wax turu téere yi mais kii ñëw jaahil boo xam ni xamul sax usulam moom usul bu mu nekk ci achaira yi xamul moom mu ñëw mu nekk ci chia yi lay wax xam nga lii mooy jaahil Muhammad toujours day def loo xam ni dafay wone doomi aadama yi ni fu ngeen ma teg du noonu man jaahil la parce que lii moom jaaxlu moo fi feeñ wax dëgg yàlla yërëm naa ko